bismillah barke borom Touba asalaamualeykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara gannaaw loolu yi seen naafila guddik tey gi di guddik fukkeel gi ak juróom-ñaar ci weeru koor Sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na guddik fukkeel gi ak juróom-ñaar ci weeru koor ku ci julli fukki rakaa ak ñaar rakaa bu ci ne nga jàng fatiha benn yoon jàng inna anzalnaahu basaaru jeex ñaari yoon jàng qul huwallahu ahad basaaru jeex ñaari yoon ku def loolu dees na ko bindal tuyaaba ju toll ne limub ko njëkk a gëm yàlla ba ca ka ko mujj a gëm bu fekkee dafa tawatoon it dana wér bu amee woon ay bor yàlla dana ko fay bu nekkoon ci njàqare dees na wuññi njàqare la te dees na ko musal ci sawara yàlla na nu ko yàlla man loo te nu def ko te def ko na mu ko taamoo mu nangul nu ko fulal nu ko làqal ñu ko fu yàq yéegul barkeb Seexul Xadiim